Mbàkke la daam faati amadu faati faato mooy magi maam Cerno su dundan yaatu Seex Bamba noon na su dundoon kenn du ma xam moo tax ñun lam go jëm biram yàlla ko xam Mbàkke la Seex Moodu ya daali baato fakka sëriñ Moor Soxna Sekk maatu Mbàkke Bawol ba ay doomam a nga fa yoo xam ne dafa fa lañ delloo ñu ci seen borom ci ñuy wax sëriñ Mouhamadou Mbàkke ak ku ñuy wax soxna Faati Mbàkke ñu bokk sëriñ Fallu Mbàkke ba soxna Faati ja tabax na ko biral na loola le dëkk gam fa dëkkoon ak des la gam fa des la ñooñale am na fa sax ñeneen ñi dul ñooña ndax xam na fa ku ñuy wax Cheikh Mouhamadou Yadaali yi ci Mbàkke Bawol la génne àddina ñu denc ko ma nga nekk fa ñu daan wax xewar ga ni ci yoonu Daaru Nahim ñu ne yoonu yaaween nga xam ñu daan nag suñuy tool man sëriñ defar daanaa defar barab boobee defar bu rafet ngir di ko màggal gannaaw bi soxna Faati Jafar na ko tabax di fa jàngloo suñu mbokki Mbàkke yi sama rakk yee ca Mbàkke ñaar ña fa kërum ñangeen googee kee Cheikh Mamadou Mbàkke kee Cheikh soxna Faati Mbàkke kee Cheikh Mamadou Yadaali yi ka fa xewar ga am na keneen koo xam ne ci biir Mbàkke nekk naa di siyaar ci biir sëgi Mbàkke yi ñuy wax mbusóobi man sëriñ Jafar seen ko ñuy wax soxna Faati Silla Ndey soxna Moominatu Mbàkke bu baax ñi mu toog fi barab di ñaan ma dal di rafet njort ne keere fa mu toog di ñaan dafa bokk ci jege ñaale yi te ràññiwuma ko ngir kookale xamaguma ku mu doon ci siin naa fa soxna sa ma dal di waaxu tànk yi dëgër di ko àgg suuf nuyu ko siyaara ko ne ko soxna si ngay siyaara kii na mu tudd mu ne ma Mouhamad Abdul Qadir ma ne ko Mouhamad Abdul Qadir mu ne waaw sama doom la ak Serigne Touba sama doom la ak Serigne Touba ñu ko wax Cheikh Mouhamad Abdul Qadir nañ sëñ Ahmed Mbacke ñii ci fiy bind doomi sëñ Baara moom la ñu ko tuddewoon ma defaraat ma dal tàmbalee defar barab ba di ko maasale di rafetal suusa ba am na bés ma di ki fekk mbokk moo xam ne ci Mbacke Bawol kilifa la faatu ñi di ko fa denc mu jege ko lool ba mu ko jege la suusa mel ni lu ko xaw a war ba ma agsee fa mbokk moom yi faatu xawatuma xam ku mel ni ku faatu man sëñ bi tal te yàlla sama teere mel na ni xamatuma ko faatu ngir suuf si tàngar loo na man daal di wàllu suusa wàllu ko di ko jañax ba mu set géej may leen kii ñi fi def suuf si dañoo xamul kii deesul fab dara ray teg ci kawam dafa tege ci kaw ku ne waaye kenn du tege ci moom Cheikh Mamadou Abdoul Qadir la tudd yaay ma ko wax ne doomi sëñ Tuubaa ak man dal di joxe njëgu simon ci saasi ñen nañu ma tabaxal xelloo ju baax sama rakkee fa ne ñu ci Alaaji Abdoulaye Mame Balla Diatara moo fa ne nañ ma daal tabaxal xelloo fii ju baax bind ci tur yi ni Cheikh Mamadou Abdoul Qadir la tudd ibnu Cheikhul Khadim kon kenn dootu ci teg dara bu gisee lool yi suñu borom far nanu taw féexal gannaaw def ga sëñ Moussa Asi Mbaax mii ni nekkat fii fi Tuubaa di suñu mbokk di suñu xarit nee na ma day feeñal nga ko de waaye yow sëñ Diatara kii nga feeñal day dana la feeñal ñi nga ko feeñalee day dana la ko feeñal ma ne ko alhamdulilah yàlla na bokk feeñ te feeñ te lu rafet lu ñuy déglu dana laa xarit ci dara ji sëñ Tuubaa diglul ma wax la ban bayam nuróole ak Sayxu Mamar Jaara yàlla boole ñoo bokk tur muy Ahmadu ibnu Jaara Ahmadu ban ba doomi soxna Jaara Sëriñ Mamar Jaaratu nisfu Sawwal la gane woon addina andi waale al Seexul Xadiim mbokkam ma nisfu Saabaan la gane woon addina fii ci Soodaan ñoom ñëpp ña ngi ko defe woon Mbàkke Bawol Maam Mor Jaara maam borom saam mi ngi ganee jamono Mbàkke Bawol bi yàlla dogalee soxna Jaara ñëw ci kër Maam Mor Anta Sali tamu nekkoon daara ju mag Maam Mor Jaara la fa njëkk a am loolu mi ngi amee ci atum ba fekkee ci ati hijriya mi ngi tolloog 1267 ci ni ko Sëriñ Muusaa Ka taarixale am wenn bayit boo xam da cay wax ni mawliduhu fi Mbàkke ama shara saw aadana allahu bihi mimman asaw boo koy tolloo rek ati milaadi dafay nekk 1850 way juram nag Maam Mor Anta Sali yonente bi alayhi salaatu wasalaam la ko tuddee Muhammad ñu Tuubaa ci nettalee njaare mi am na fu mu ko mos a waxee ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam yaa ko gënal ci ay turandoom boo xam ne da ko wanoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba noppi wax na ne Sëriñ Tuubaa ginnaaw bi mu feeñee jamono ba am lu mat ñetti weer ci la tuxoo Mbàkke Bawal dem Njakkan gi Meenul Baaxil Xadim di wax ni daa am dijaayam ju fa nekkoon joo xam ne mook soxna Anta Sali Kan ñoo bokkoon ñaari wéyjur muy Mouhamad Binta Kan wala Ahmad Binta Kan moom la fekkoon ci Njakkan googu
am na sax ñuy wax ni mooy xuru Mbàkke rek ndax fa ñu nekkoon daa nekk woon ci aw xur te ñoom fu ñu mësaane nekk rek dañ koy santale Mbàkke dem ba yàgg nag ñu tuddee ko naa xuru Mbàkke. bi nga xamee ne dem na ba mata jàng itam waajuram Maam Mor Anta Sali moo ko jàngal wax nañ ne ba ma mokkal alquran mokkal gu rafet nekkoon ko rafet loxo itam te mën alquran lool ba mu jàngal ko leen ci ay téere xam-xam ginnaaw mu doog koo jox Sëriñ Bousso bi xuru Mbàkke foofa la daara ja xaw a gën a yàggaale tuuti ndax fa lañ nekk ba ci atum 1865 bañ demee Poroxaan li siiw moom mooy soxna Jaara daanaka ay weer rek la fa am dal di wàcc liggéey diir boobu yi nag xëy na kon ci la Maam Mor Anta Sali doon jàngale Maam Mor Jaara ba mokkal alquran ba jàng leen ci ay xam-xam itam ginnaaw bi nag lu ëpp ci ak dundam Sëriñ Bousso bi la ko nekkal moo ko jàngal xam-xam moo ko yar waaye wax na ne bi ñuy dem Poroxaan moom Sëriñ Bousso bi la àndal dund nag soxna Jaara itam ab diir soxna Jaara itam daana waxtaan ak ñoom ak njabootam di leen yee ak di leen yar ci lu bare bare ndax wax nañ daana toog ak ñoom di leen nettali jaar-jaari mag ñu njëkk ña ak di leen wax seenu doxin ngir bëgg ñu naw leen te jaar fa ñu jaaroon itam moo tax ci nettali wax ju siiw jooju nga xam ne soxna Jaara moo leen ko daa wax naa leen min bi saalihiina xiyaamul layli daa bokkoon ci aaday nit ñu baax ñu mooy dañ daa taxaw guddi moo tax nga gis Seexul Xadim moom bu mu tàmbalee di taxaw guddi sax nga xam ne boobu jàngagut nga gis borom saam itam siiw na ne guddi gu jot téeméeri rakkaa la daa naafila kon loolu xëy na jeexit la joo xam ne mi ngi bàyyi ko seen wayjur bi mu nekkee Sëriñ Bousso bi itam mën nañ ne kon lu ëpp ci xam-xam Sëriñ Bousso bi moo ko def ci moom loo tax taxawaay yu bari yooyu dégg ci diggante sëriñ bi ak Maam Mor Anta Sali ba ci bi mu fi jógee sax doo fa dégg Maam Mor Jaara ndax lan moom da koo féetale woon ak Sëriñ Bousso bi mu nekkee Sëriñ Bousso bi bañ jógee Saalum ba ñëw Mbàkke itam Maam Mor Jaara moo ko fi jiitu moo ko njëkk a ñëw Mbàkke ndax Sëriñ Bousso bi mi ngi fi ñëw ci at mi nga xam ne ci la fi sëriñ bi da bàyyee ko di sanc Daaru Salaam wax nañ diir boobu mu fi defaat itam daara ja suñ Maam Mor Jaara moomu moo ko yoroon génn nañu bari bari ci borom xam-xam itam ñi ci jiitu mooy ay rakke boppam jàngal na Maam Cheikh Anta dégg nga Sëriñ Musaa Ka di wax ne moo ko jàngal Laxdari yu ak Risaala jàngal na Sëriñ Cheikh Coro itam nga xam ne moom itam rakkam la doon Maam Mor Anta Sali la jàngal na itam Sëriñ Afiya ak leen ci mbokk yi ko mel ne Sëriñ Abdou Dia Doyoly wax nañ ne jaar na ci Maam Mor Jaara ci njàngum xam-xamam ak Sëriñ Modou Moustapha itam jàngal na ko ak Sëriñ Mouhamadul Fadal moom itam jàngal na ko dee Sëriñ Fallu sax moo daa wax moom na alxuraan bari na ay sew-sew ak i secret yu ci nekk yu ma ci xam yoo xam ne ku dul kama joxe woon kañ ma jox nee na ump na la xam naa ci alxuraan loo xam ne xamoo ko ci ay sew-sew lamb ci Maam Mor Jaara muñ ko joxoon ak Seexul Xadim mi nga xam ne moo ko joxoon daana wax ni it ne xam-xam yi gën te mooy xam-xamu tafsir ak tawhid sama baay Seex Muhammad Jaara moo ma ko xamal moo ma ko jàngal looloo waraloon mu defal ko jumaa ji nga xam ne moo nekk Mbàkke Xawar ginnaaw bi fi Maam Mor Jaara jógee ab diir mu tabaxal ko jumaa ji ba doon leeral naa daa doonoon sama sëriñub daara te donga bu nekk amel na sëriñ daaram àllarba te gis naa ne lii itam moo ko gën a doon ci àdduna mooy lu am alaaka ak jaamu yàlla moo tax ma tabaxal ko jumaa ji ci doon waxeeloon naa ñaari xam-xam yi gën muy xam-xamu tafsirul quran ak tawhid sama baay Seex Muhammad Jaara moo ma ko xamal kon jàngal na lu baree bari ci borom xam-xam am na ñoo xam ne xëy na jàngul leen waaye dañoo jaar ci moom mu defal leen tax seex ijaasaat leen itam ku mel ni ki Sëriñ Mbàkke Bousso ak Sëriñ Sayxu Bousso mi nga xam ne mooy taawu Sëriñ Bousso bi ñu tudde woon ko Seex Omar Fuuti yu Musaa Ka day wax ne bi ñu jàngee laxasi Saalum ba ñëw ci Maam Mor Jaara la ñu jaar moom moo leen wéraleel seen xam-xam ba noppi ijaasaat leen ndax jamono la yoo xam ne wax nañ ni kon masaan di tuddee borom xam-xam rek faaw nga jaar ci moom ba mu wéraleel la sa maanaam sa xam-xam ñu doo ko considéré Sayxu Mamar Jaara moo leen tooral boobee ku fi kaañ fóore moo lay seetal ma nga tare fa Sayxu Mamar Jaara tarbiya woo fa Bamba moo rey daara doo ko nangu loolu yàlla defaloon na ko mu nekkoon koo xam ne kon wàllu xam-xam moom yàlla defaloon na ko ci ak may lool ba masala moom masaana lënt lool waxtaan daa nekkoon mufti boo xam ne moom lañ ko daa masa indil wala masala moom masa xaw a lënt xaw a ubbi bopp rek buñ ko masaana indil moom ñaari daf koy mën a leeral ba mën cee ubbi bopp yu bari Sëriñ Mahamad Bousso am na ñaari bayit yoo xam ni loolu la cay leeral rek bi naa wa kam mushkilin an zil xija mutaxalliqin tataaraxahu lmuftuuna ulu tajaarubi fa awdaxa maanaahu lxafi bi ibaratin tuqarribu aqsa fahmihi lil muxaatibi di tax ñu naa ko Maam Mor nag wax nañ ne Maam Mor dañ ko daawooyu koo xam ne fóore la wala boog koo xam ne am na wàcc waay ci nit ñi ñu jox ko war ma ku am wegu lool ñu koy wax Maam Mor loolu moo indi Maam Mor Anta Sali nga xam sëriñ daara la woon ku bari woon xam-xam la wax na ne Sëriñ Bousso bi ci ay jamono itam daan nañ ko woowee Sëriñ Mor bu dee saam gi it borom saam li ko waral mooy dafa sañ ci saam te boo ko ci sañ ci yi gën a mag taxaw a yàgg tuuti nga xam ne ci càmmoñu Tuubaa la nekk
daane ko li ko wër demoon na ba laal léegi li nga xam sax ci Tuubaa lañ koy boole ay jëndatul ma awaa lu bare bari wàllu gu yaatu la woon ba jëlaale wàllu soow ba jëm Misra ak bustaan moom ab tool la woon boo xam dafa nekk ci diggante Saam ak Misra noonu nga xam dafa daa bay loolu moo waral ñu koy tuddee borom Saam daa nañ ko woowe itam Sëñ Mbàkke loolu waral Sëñ Mbàkke Fall mi ñu ko tuddee mu ne Sëñ Mbàkke Madina ñu leen di woowe Sëñ Mbàkke moom ni moomoon Mbàkke moo tax ndax Mbàkke day dëkk ba yàgg boo xam ne maam maaram moo ko sañcoon ñuy def nag ay sëtam ko ci féet ak mag rek dal di koy moom bi mu demee ba moom ko nag bi dawri ci lañ ko doon tuddee Sëriñ Mbàkke daanañ ko woowe itam magi mag li ko waral mooy Seexul Xadim mi nga xam ni mooy kilifa ak ñëpp ci njaboot gi nga xam ne dañoo jàpp ne moom mag la li tax ñu naa ko sëriñ bu mag bi kon lim ko mag moo tax ñu koy tuddee magi mag te wax na ne sëriñ bi ci boppam moo ko daa woowee Cheikhul Kabir. wax nañ ni ci atum 1821 la fi bàyyi ko tolloog 1339 ci ati gàddaay gi ni ko sëriñ Mbàkke Buso marsiyaale ci wenn bayit ni summal agarru sayxu nam nu jaara yaatal sa sin subhan qada aw taara ma ne sang bu baax ba may sayxuna Muhammad Jaara mi ngi fi bàyyi ko ci weeru Shawwal mooy weeru kori ci atum 1339 ci juróom-ñaar fukki at ak benn am ñu wax ne juróom-ñaar fukki at nga xam ne la ko marsiyaale atum 1821 Seexul Xadim bi mu fi jógee dafa seede woon lu am solo ci moom ba noppi ni bindkat yi képp koo xam ni am na lu mu xam ci borom Saam na ko seede bindkat yi jël seen xalima ci bind kenn xamul nu mu toll Seexul Xadim moo ci njëkk a seede ndax bi mu fi jógee ñu yëgal ko dafa waxoon ne bu dul woon ak li may liggéeyal ci yoonu yonente bi alayhi salaam di liggéey alquran ak di sàmm ak nit ñi kon boobaa duma fanaanaat génn guddi wax ni moom day mook Sëriñ Mbàkke Kajoor ñooy ñoo xam ne dem nañ bàyyi àddina te yóbbaale woon bor yóbbaale woon bàkkaar yóbbaale woon bor mooy seen digganteeg mbindee fi li leen ci waroon lépp matal nañ ko yóbbaale wuñu àq kenn waaye yóbbaale woon bàkkaar itam mooy li waroon seen digganteeg seen borom lépp matal nañ ko Sëriñ Mbàkke Buso ba mu taxawee di ko jullee dafa wax ni ginnaaw ba fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ba tey ñi ngi doog a tiimat jëmm ju tedd nii ñi ngi doog a tiimat jëmm ju màgg nii